الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى فذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تحصرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. Je suis Madame Diallo, je suis la secrétaire exécutive de la Fondation Kéba Mbaye. La cérémonie qui nous réunit aujourd'hui, c'est une activité récurrente et solidaire que nous avons l'habitude d'organiser à l'occasion de chaque mois de Ramadan pour venir en aide à des écoles coraniques en situation précaire, avec une aide alimentaire, mais aussi sanitaire. Nous avons démarré la distribution depuis mardi. Aujourd'hui, c'est notre étape finale. Nous recevons ce matin 3 daara. Il s'agit du daara Sidi Diop qui se trouve à Mékhé, dans la commune de Méouane, du daara des Almadies et du daara Imam Boubacar Diallo qui se trouve à la cité millionnaire. Donc, chacun de ces daara va recevoir des dons alimentaires, c'est des denrées de base, mais aussi des produits d'hygiène courante constitués de sucre, de riz, des pâtes alimentaires, du concentré de tomates, en tout cas tous les aliments qu'ils auront besoin, parce que l'aide est précédée par une étude des besoins des daara pour pouvoir l'adapter
à l'activité. Donc balaa ñoo sori. Vous avez évalué ce don à combien? Ce don est estimé à plus de 8,5 millions cette année, contre 6 millions l'année dernière. Donc il y a une nette évolution. Donc les denrées aussi, ainsi que les produits d'hygiène, sont estimés à 12 tonnes. Aujourd'hui, vous êtes au club. Pouvez-vous nous dire pourquoi vous avez choisi les Dara, l'éducation en quelque sorte? Les Dara constituent l'une des premières structures d'enseignement au Sénégal et ils ont formé beaucoup d'autorités, beaucoup de personnalités. Le Dara forge, le Dara inculque des valeurs d'estime, d'éthique, d'entraide, de solidarité, mais ils sont aujourd'hui confrontés à d'innombrables difficultés. C'est aujourd'hui l'objet de notre action, c'est-à-dire c'est de les aider. Mais cette action aujourd'hui est bien réfléchie. Les Dara sont sélectionnés suivant des critères. Donc parmi ces critères, on peut citer la non-pratique de la mendicité, la crédibilité du Dara, sa date de création, mais aussi la qualité des enseignements, apprentissage. Aujourd'hui, cette activité nous permet d'améliorer les conditions d'études, d'apprentissage, du cadre de vie, mais aussi de lutter contre la mendicité et le phénomène des enfants de la rue. Nous voulons remercier les partenaires qui nous accompagnent tous les ans et qui nous permettent d'agir auprès des couches vulnérables, à savoir une organisation internationale qui est basée en France, Dignité Internationale, qui est venue depuis l'année dernière renforcer l'appui de la Fondation au niveau des Dara. Mais nous avons aussi des entreprises au niveau local qui, dans le cadre de leur responsabilité sociétale d'entreprise, nous accompagnent, qui sont aujourd'hui des partenaires historiques, des partenaires de longue date et qui renouvellent tous les ans leur engagement auprès de la Fondation. Donc cet appui bénéficie à 1240 enfants. Ci wolof tey ñu ngi fi tase comme nuñ koy defee at bu ne mu nekk loo xam ne tradition la ci fondation bi weeru koor bu nekk dañuy jàppale daara yi xale yi ci daara yi di leen indil ay ndimbal lu ci mel ne ay lekk ak aussi ay loo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo pour cet gi loolu tey daf leen di permettre daara yi mu mun leen a soulager surtout si weeru koor bi nga xam ne seen besoin alimentaire yi dafay yokk mais aussi permettre leen ñu gën a mën a taxaw ci prise en charge xale yi ak yalwaan bi ci dëkk bi. ñaata ngeen xayma don yi buñ koy xayma parce que joxe nañ ceeb joxe nañ diwlin joxe nañ suukar joxe nañ pâte alimentaire joxe nañ farine de maïs ñu ngi joxe aussi ay loo xam ne day jëm ci cet gi surtout que ak période Covid bi ñu nekk ay saabu eau de javel loolu yëpp tey buñ koy xayma ëpp na 8 millions ci franc CFA bu dee li ñu dajale yëpp joxe ko mu ngi ci 12 tonnes ñu jagleel ko tey 10 daara yoo xam ne ñu ngi fii ci Dakar am na benn bu ci nekk ci région bu Thiès yoo xam ne dañu yore ay xale yi nekk ci daara bi duñu yalwaani toog fa ay xale interne donc tey loolu moo doon dimbal bi limu xale yoo xam ne tey ñu ngi leen di jàppale mu ngi ci 1,000 ak 200 ak 40 xale ñoo xam ne ñu ngi ci daara ji di fa jàng génn ñu ay interne lañ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان
wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa ala alihi wa ashaabihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. ixwaani wa aqawaati fi llah, nuxayikum bi tahiyati alislaamiyati almustamilati alsalaamati wa rahmati walbarakati almaxquusa bi acmaqi qalbina ila ajsaadikum alkarim. mbokki jullit yu tedd yi toog ci jataay bu tedd bii, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, waaye di leen ndokkel ci weeru tedd wu màgg wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak, muy weer bi gën ci weer yi, yàlla def ci guddi gi gën ci guddi yi, waaye wàccee ci téere bi gën ci téere yi muy alquranul karim. ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew, di jiital ci nuyo bi njiital fondation bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale, ñoom ñëpp nuyu nañ leen, ziyaar leen, ndokkeel leen. waaye di nuyu bu baax sunu mbokk sëñ daara yi ñu fi fekk, rawatina tabarakallahu sunu papa ji mu yëkkati kàddu yu tedd yu rafet yi nga xam ne tabarakallahu mënoon nañ ko doyloo. ñu ngi koy nuyu mboolem taalib yi fi nekk ñëpp nuyu nañ leen, ziyaar leen, ndokkeel leen bu baax a baax. di sant di gërëm bu baax a baax waa fondation bi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne jamono ju ne ñu ngi koy def di ko jëmale ci ñooñ alquran, te ñooñ alquran tabarakallahu mooy ñooñ daara. su ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci ndimbal yu am solo yooyu nga xam ne jamono ju ne ñu ngi koy def jëmale ko ci daara yooyu. man maa ngi tudd Oustaz Hassan Dia, ma teewal fi al imam Mohamed Niass nekk ci almadi tabarakallahu yor fa daara joo xam ne daara ju mag la. imam nee na mu ngi sant waa fondation bi yëpp, ki ko jiite tabarakallahu ak mboolem ñi koy jàppale mu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax jamono june tabarakallahu mboolem ndimbali fondation bi di def tabarakallahu dina ci jot, te mu nekk loo xam ne nag lu am solo la, ndax nag borom daara yi dañoo soxla ndimbal. ndax ku xam daara ak ni muy doxee tabarakallahu xam nga ne ñooñu ñu aaju dimbale lañ. kon nag waa fondation bi bu ñu xamee loolu bay génne alal ju bari jamono june di ko dimbalee sëñ daara yi, loolu rëy la. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sarax ci jamono june la baax, jox ko jullit bu ne baax na, waaye ba ci gën nag mooy nga jox ko ñooñ alquranul karim. waaye jamono june la sarax baax, waaye jamono jëm gën a baax nag mooy ci jamono weeru koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadan. kon tabarakallahu bu weeru koor jotee ngeen xam ne sëñ daara yi dinañ aajo ndimbal, ngeen jël alal ju bëree bëri jagleel leen ko tabarakallahu, loolu lu am solo la. ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ku teral borom xam-xam rek yonent bi nee na moom nga teral, te ku teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga teral, te yàlla nag ku ko teral nga boromi teraanga. kon yàlla na yàlla defal leen teraanga. ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax duñu guddal ci kàddu yi, ndax sunu papa ji li mu wax rek dafa doy. su ko defee ñu ngi sant di gërëm, di ñaanal waa fondation bi jamono junne at mu ne li ngeen man yàlla na yàlla yokk ko, yàlla barkeel seen yëngu ba seen yéene ci daara yàlla defal leen ci lu kawe seen jortu, ci barke yenent bi, barke alquranul karim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الكون وزمن بإسلامي وإيماني